ñaanalaat góor gi yàlla na yàlla yokk leeram amin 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 si wuutu Sénégal ak jullit ñi ci fayal ñu ko amin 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 yaa rabbal aalamiin ba léegi nit ñaa ngi koy fàttaliku wallaay te loolu lu ko yàlla dimbalee la mu seqoon koog réew mi ba kenn ku nekk jàpp nga ni ameel nga ko bor boo ko fayul ba ni mu sàngoo biir suuf wallaay loolu nag ci ndimbalu suñu borom nit a koy may boppam dëgg la ndax Badou tukki kenn nammu la dee kenn jaalewu la nit a koy teg boppam parce que tukki kenn nammu la dee kenn jaalewu la woote kenn wuysiwu la nit moo koy teg boppam loolu de xanaa jikko ju bon la sëriñ bi loolu de xanaa jikko ju doy war la mooy jikko ju bon rek moom nag yàlla daf ko defaloon sutura parce que ñi ko soppoon sax te bokk ñoog moom ci ndey wala ci baay wala bokk ñoog moom diine wala bokk ñoog moom tariqa sax moo ëppati wallaay mais émission bi comme taxu ñu jóg dama ciy bañ a xaabaabal si wax ci waaye li ma xam ba xam ko Sénégal ñàkk nañu koo xam ni du ma ni dootuñ ko amaat nag je pèse bien même moom parce que yàlla moom kuy wax war nga bàyyi xel lool li nga xam ni domaine privé am la nga bañ cee yegg wallaay dëgg la loolu moo feeñ d'ailleurs parenthèse ba bañ ciy agsi ci li xew fan yii ci élection yi wallaay ku nekk wax na dañu dugg ci domaine bu ñu warul dugg yàlla dogal moom li mu bëgg mu jeex tàkk imposer sa volonté voilà donc sëñ Abdoul Aziz bi radiallahu taala anhu lii mu wax dëgg la parce que yàlla waxoon na ko yonent bi te comme moom yonent bi mooy référence am du sañ a teggi tànkam fi mu ko teg ndax yàlla waxoon na sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko lasta alayhim bi musaytir illa man tawalla wa kafar kooku génn ci sa responsabilité su boobaa fa yuazibuhu llahu alazab al akbar ndax inna ilayna iyabahum summa inna alayna xisaabahum yow donc sa mission mooy jottalal li ma la wax rek sa mission bul imposer quoi que ce soit moom la sëñ Abdou jëfe foofu ak yeneen ayat yu bare yoo xamante ni bii alquran cité na ko wane ni yëf yi ci loxo yàlla la nekk yonent bi moom la yàlla tànn yónni ko waaye waxu ko mu def nit ñi ay jaam nag na wax rek li muy wax bu paree bàyyeeg yàlla ndax yàlla nee na bu ko neexoon walaw shaa rabbuka la amana man fi l ardi kulluhum jamian afa anta tukrihu nnaasa xatta yakunu muminin mu ni yonent bi ba dangaa bëgg imposer gars yi quoi que ce soit maa leen bind kat yow jotalal sa mission te ni bàyyi ma ak ñoom nag li ci des du sa problème su ma neexoon ñëpp ma def leen ñuy ay jullit su ma neexoon ma def ñëpp ñu baax waaye doxuma ci boobu logique man yàlla sama coobare laay dox kon moo tax sëñ Abdou waxee façon bii mu waxee waaye ci loxo yan la nekk nag am na fu ko yàlla def ndax doole ji mu laaj moom amu ko woon te ñett rekk fi nekk te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko dafa ni woon man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadi fa in lam yastati fa bi lisaani wa in lam yastati fa bi qalbihi wa dalika adaafu l iman yonent bi dafa waxoon ni ku gis lu defuwul loo xam ni warul am jaaduwul boo amee doole yi dindi ko sa loxo dindil bu fekkee ni sa doole yeggu ca waxal bon waslul àq addu ci xëy na mu dañ nee na su yooyu yëpp amul nag denc ko ci sa xol te xam ni yàlla lu nekk ci xol xam na ko kon la ngay dégg ci xadis ba mooy fa bi lisaani fa bi yadihi boobu ci kan la loxo la nekk ci ay état la nekk man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi ci loxo état la nekk malheureusement nag réew mii ñuy wax Sénégal laisser-aller bi bari na ba yegg ci foo xam ni pour ñu tabaxaat réew mi ci façon bi ñu ko bëggee ci jikko ñun rek ñoo ko man ndax état bi dafa bari lu mu seetaan ñu baal ma sama gis-gis laay wax moo di côté boobu dañ ci échec totalement parce que échec day am laisser-aller bi mais naka ngay mën a rombee yoonu buur sax bu la neexee loo neex def buñ la waxee nga ni
tali bi tali buur la. Tali buur. kañ la réew mi di jag. mais demal Rwanda. man mosuma fa dem. mais buñ la wanee image yi mais réew mi da ngay romb ci ay milliers yoo xamante ni bi moo tax su ma déggee ñu daan wax Sénégal émergent. des fois je me posais des questions. kañ lañ ci yegg. kañ lañ ci yegg. xëy na idée la commencé woon nañ ko. ki ko commencé jeexal na. ñi fi ñëw yàlla nañ ko yegg la bon. amiin yaa rabbi. mais gis nga Sénégal pour mu développer du milliards yu bare du projet yu bare du dara xam nga lan la jikko yi tant que changé wuñu ko el badu réew mi du avancé moo tax nag Cheikh El Hadj Abdoul Aziz xam ni comme moom amul doole ju toll noonu wax na ko nag ñëpp dégg nañ ko dégager na responsabilité am digganteem ak boromam li ci des nag du kenn ku dul état moo war a mën a taxaw yàlla jox ko ci doole ji mu am daf ko abal nag dénk ko yàlla mayewul kenn de yonent bi loolu la jàngale est-ce que yenn saa yi nag nit àgg ci mbew yàlla jël ci dooleem jox la nga yaakaar ni yaa ko moom boo ko defee rek erreur am est-ce que kon ci loxo yan la nekk nga laaj ma ni la nekkul ci benn loxo lu dul ci loxo état ñoom ñoo war a taxaw waaye jàpp ni état mi ngi yem ci nit ñi lekk ba suur wala faju wala jàng loolu yëpp c'est bien beau ay priorité la c'est bien sûr ay priorité la parce que ku lekkul ba suur doo julli déedéet. dëgg la wala du dëgg moom la ñuy wax sax sama benn xarit di ko wax ci olof nii noddu foo ñeme aussi fa yaakaar reer la noddu foo ñeme la waaye bu leen demee mu gaynde yi nekk ci àll bi kenn du dem ci jàkk jenaan da ngay noddu de déedéet. wasifa it yaakaar reer la nee nañu ku dem julli timis ba pare toog ca mbalaanum wasifa bilaay da nga yaakaar ni reer baa nga ca kër ga di la xaar waaye ku mu wóor ni doo reer di nga uti reer doo lay ñëw wasifa ji dëgg la si lépp dañ koy tal. lépp dañ koy tal kon nag góor gi ci foofu la doon waxee yàlla nañu ko yàlla fayal ci barke yonent bi amiin yaa rabbi incha allahu rabbi amiin.